Abi Mbaye dëkk fii ci Touba Aliya tey ji nag mu doon woon ginnaaw kii di Ablaye Niane war a ñëw nag ànd si ak waa Yewwi Askan Wi loolu nag tax tey mu daje woon mbooloo mu takk fii ci Touba Aliya kii di Serigne Abdou Bara Dolly ak kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëwoon seet si ko fii ci Touba Aliya mbooloo mu takku nag dalal ko waaye teeru ko tatagal ko mu yëkkati fi nag kaddu yu am solo moom kat xamle bu baax ni kenn du jënd nit di ko ci booleen moom Abi Mbaye kat di xamal bu baax a baax kii di docteur Abdoulaye Niane moom kat kenn du jaay sa bopp ba pare di ko yóbbaale ndax as gor la moo tax mu xamle bu baax ni bi Ablaye Niane demee fële ca APR moom kat day des fii ànd ak Yewwi Askan Wi ndax mënul ànd ak nit di ko xalab ba benn bis tey mu bëgg a ñëw ànd ak moom kon ñu teewlu kàddu yi kii di Abi Mbaye. dama am foo xam ne dama faa nekkoon muy Teranga Sénégal bu Ablaye Niane doomi dëkk bi ñëw àndoon ak Ousmane Sonko ne day liggéey dem ba ci ak coalition ba nekkatu ca yaakaar naa mu ber yoonu boppam dem ba ci yàgg mu bokk ci coalition bi yaakaar naa boo ko xoolee 15e la ci fii 15e la ci bu ci nekkee 15e mu mel ni tey daf ne woon dëkk bi moo ko ñor bu ci nekkoon 20e tamit war na caa mën a toog bu fekkee ne la muy wax moo nga ca moom man nag kenn du jaayi di ma jaayale doomu gor laa man xaalis jënduma dama regg ndax dama màgg fekk sama waajur di ma ter lu ma am mën naa koo dunde bu ma amul mën na maa muñ dafa am loo xam ni dafa war a jeex mooy waa APR bu ñëwee Touba jël xaalis bu dul jeex tuur leen ko ne dañ leen a jënd ay xar la ñuy jënd ak i mbaam walay fas nit ki day xam li mu doon bu xamul li mu doon di doonub jaam képp ku ñu jënd nag boo doonee mbàkke kum mën a doon rek doonoos gor as gor kenn mënu koo jënd bu ñuy xool ay gor dañuy xool ña nga xam ni bu ñu amut lu ñu lekk dinañ muñ maawu ca lañ nekk as gor noonu lay dunde coalition bii nga xam ni tey jii ñoo ànd xooluñu ku ñu jox xaalis xooluñu ku ñu jox dara dañuy jël di ci def suñ doole li ma mën a xam tamit mooy ku mel ni Cheikh Abdou yaakaar naa nekkoon na ensemble xam nañ lam jëlee ensemble xam nañ lam fa daan daj bu jëlee sëñ Cheikh Thioro ak ñeneen ànd ak ñoom ci coalition bi yaakaar naa ca tànkee la ñuy jaar ndax xam nañ ñi fi nekkoon te defaluñ ñu dara dëkk Aliya li may wax Cheikh Abdou daa waroon a ñëw fii guddi giñ may fanaanal fii ci poste bi ngir rampi Aliya man maa ko doon kaas bañ téye ma fa fanaanal ma fa suur boobee Cheikh Abdou dem ci sëñ Moustapha mu dajeeg Moustapha Niass ñii ak Bada ak ñoom ñëpp bañ koy waxtu di fa ñaxtu Cheikh Abdou dindi fa 1 million jox ko Touba ca kanam ne ko dama bëgg Aliya leer diiru bi ñuy defar lamp yi fii maag ñii ma àndal ñoo leen doon toggale añ di leen ko jox muy waa ñu nekk ci commune bi ci suñu xaalis ci suñu ñàkk bopp laajuñ ca kenn dara ñuñ defar moo ñu yor sëñ bi Mbacke Balla bu ngeen demee assemblée incha allah di ngeen fa dem waaye nag na ngeen gestu askanu Touba xam ni ay député yi Touba ngeen député yi peuple bi ngeen di leen doxal di leen defal seen lépp heure buñ gestoo gis leen seen ginnaaw comme na Cheikh Abdou nekkoo woon ca ñooña ndax tey jii député bi nekk fii doonu fi dara yaakaar naa am Moustapha Niass wala Mbada moo ko fi tane koo xam ne munoo jënd bale téeméeru ñaar fukk ki nga nekkal kooka boo nee tey bëgg nga ñu falaat la tamit xaalis bu ñuy noose la li ma leen mën a xamal mooy ku leen ñëw bu leen jox lekk leen seen xaalis la xaalis bu baaxul nag kuñ ko jox lekkal maa ngi jégalu ndax damaa munte wax jërë ngeen jëf. ñun waa Aliya amoon nañ ab député mu nekk assemblée juróomi at mosu faa teg tànkam bu weer dee mu dem fayu ko ji xaalisam ñun waa Aliya suñ député boobu mosuñoo gis lamp bu mu ñu defal Aliya mosuñoo gis ab teewoo bu mu ñu defal Aliya képp koo xam ne am nga ordonnance wax ñemewoo taxaw buntu këram dis ko kon kooko ñun jëriñu ñu dara kon kooko bu taxawaatee di demandé waat bëgg ñu yóbbuwaat ko assemblée ñun waa Aliya muy góor jigéen mag ndax ba ñëpp àndandoo ñu lànk leen amaluñu njariñ te mosuñoo amal njariñ te fa suñu ko yéenee amal léegi nag ñu fas yéenee yóbbu jàmbaar yi assemblée jàmbaar yi bu leen yóbboo assemblée luñ bëgg loola dana am
lii nga def ni tey jii boo ko doon defal APR mën nga ci am xaalis bu bëree bëri mais da ngaa préféré wul lu yomb da ngaa préféré lu jafe-jafe di leen xamal yéen waa Alieu bu leen nangu kenn jaayib ngorom di leen jaayaal te yaakaar naa loolu waa Alieu du ko nangu kon koo xamante ni nekkoon na fi député nekk fi 7 ans comme li ngeen ko waxee bale 6 ans sax mënu koo jëndal waa Alieu bu demee ba mandaam jeex mu ñëwaat ne day laajaat baatu askan wi kooku wóorul leen ko fal te yaakaar naa waa Alieu duñ ko fal. beneen bi ci toppaat sëñ Habib Mbaye ñu ngi lay jaajëfal di xam ne fii nga wax noonu dong laa séntu woon ci nga waxee noonu ndax mag mu fi ñàkk fayda ba jaay boppam Macky Sall yow boo ko toppee da nga ñàkkale fayda kon koo xamante ni def nga nekkoon nga ci parti boobu may bañ a tudd xaw ma parti la xaw ma mouvement ndax 602 bureau de vote yi nekk ci département Mbacké benn la am capacité ban ko fay gagné muy bureau de vote bi nekk Mbacké Bari te ka fa nekkoon di ngeen dégg fan yi néew mu def déclaration bàyyi ko kon sëñ Habib ñu ngi lay jaajëfal di la ndokkeel ci rejoindre gi nga xam ne rejoindre nga coalition Yewwi ak Wallu di xam ne la 31 juillet képp ku giñoon Macky Sall ne ko di nga ko gañal département bi dóor nga sa loxo ci ak kon soxna Anta ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di xam ne fii nga tànn dugal fi sa bopp doo ko rëcc mukk ndax ay warkat nekkuñ fi ay jaam nekkuñ fi askan wi moo ñu tax a jóg duñ ne kenn dañ defal nangam wala nangam bu ëllëgee ci biir nga naan yéen a waxoon nangam te amul mais lu ñu yàlla séddee comme ni ko honorable député defee di leen ko bokk ak yow bu soobee yàlla suñu borom ñooñu yàlla nekk député benn famille ñooñu nekk député benn kër dañoo ñaan yàlla nekk député peuple bi nekk député département Mbacké di xam ne yéen waa Alieu boo leen bëggee génn ci jafe-jafe ngeen nekk la 31 tànn leen bulletin bi daal ku ko tànn da nga xam ne tànn nga bulletin bi gën képp ku tànn beneen bulletin da nga xam ne yaa dooleel góor jigéen yaa yokk dundu gu seer gi lépp lu fi nekk ci ñaawteef yaa ko fi yokk kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah